yeeg Mamadou mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndam li gaynde yu Sénégal yi am démb ci kaw Gambie ñetti bal ci dara moom la yéene kay teg dën wàccee di ko paasante ci seen biir journal bu ci nekk ak nu mu ca xëyee gaynde yi def nañu liggéey bi Sud Quotidien moo ko bind Le Témoin bind ne gaynde yi coob nañu scorpion yu Gambie journal L'Info moom it bindee ko noonu lise ko nañu Sénégal jàggi na Gambie dóor ko ci suuf joggi jéggi jàll goney Aliou Cissé yi dóor waa Gambie démb ñetti bal ci dara Vox Populi Stade yéene kay Soleil national ak Enquête yéene kay li ñu ci gis mooy xale yi dugg nañu ci Coupe d'Afrique yi dugginu rafet dugginu ndaanaan L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk un bon score un nouveau pion score ba mu di ñetti bal ci dara L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak ay footballkat yu fi woon ku ci mel ne Pape Fall Boubacar Sarr Lokot Pape Malick Diakhaté ak Henri Camara kenn ci ñoom di Pape Malick Diakhaté ancien défenseur bu équipe nationale bu Sénégal li mu gis ci défense Sénégal bi woon démb nee na mooy défense bu wow Congo défense bu fort puissant boole ci équipe rapide teg ci kii di Sadio Mané ak Ismaïla Sarr li Henri Camara gis ci ñoom démb mooy dese nañoo dem ba jeex waaye nag def nañu li leen war ndax biti Sénégal yi seen tànk génn ci ñi ci génne gaynde yi démb Source A mi ngi ñuy wax ne mooy ñaari lionceaux yi Pape Gueye ak Lamine Camara Le Quotidien nañu Camara mine d'or la boobu ku ko gis ci mbégte démb football na lu rëy ci maxam bu njëkk ci Coupe d'Afrique mu dugal ñaari bit yoo xam ne bu ca gën a naay sa morom nga ne bii la moo taxit bi max bi jeexee moom Lamine Camara moom la waa CAF tànn ne ko yaa toj max bi Lamine Camara la ñu def l'homme du max Gambien yi lu leen dal démb rek Walf Quotidien jàpp na ne Lamine Camara moo leen ko teg Lamine moo làpp Gambie bés bi le jour nañu Lamine Camara mooy xale boobu lu ko xelam may ci terrain rek aw fitam may na ko audace dans les jambes entraîneur gaynde di Aliou Cissé di ñu wax ci Vox Populi nañu suñ digg Gambie ab derby la woon boo xam ne mënuñu koo ñàkk te nag des na ndax dañoo nekk ci groupe boo xam ne max yëpp ay derby lañu Sénégal ak Gambie derby la woon Sénégal ak Cameroun ak Sénégal ak Guinée yi war a ñëw match yooyu Aliou Cissé nee na ay derby lañu derby bi woon démb ci diggante Sénégal ak Gambie L'Observateur mi ngi ñuy nittali prisonniers yi ci kaso bu Mbuur nan lañu ko dundee journal bi nañu ambiance ba tax na ñu bari ci ñoom fàtte woon nañu ne ñoo ngi ci kaso bi fu ca mel ne ca chambre 15 ak chambre 17 bu cité bi ñu tuddee cité Malaw ca prison bu Mbuur ñu dellu si Ndakaaru ànd ak journal Les Échos mi ñu xamal ne candidat yi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu tëy leen ci parrainage bi démb am na ci ñoom ñu dem ca kanamu Union européenne doon fa jébaane Macky Sall lañu fa doon kalaame ji mooy anam yi ñu doon saytoo parrainage yi maanaam système vérification parrainage le mandat nañu collectif gi mu ñeen fukk ak benn ci ay candidat yu ñu recalé demoon nañu démb yëglu ji ci ambassadeur yu Union européenne fa la Aminata Touré ak Bougane Gueye Dany ñu àndaloon ne li ñu sàkk mooy ñu arrêté processus électoral bi tribune nañu collectif gi wax nañu démb ne am na lu jege 1 million électeurs 900 000 électeurs exactement yoo xam ne bind nañu te seeni tur nekkul ci fichier électoral bi loolee la ñu bëgg waa Union européenne wax ci ñu wax ci cas bu Karim Wade cas bi mu di ñaari nationalité yi ñu koy waxal Le Quotidien nee nañu mën nga jëm ca kanamu juróom-ñaari sages ya Thierno Alassane Sall mi fi sulliwaatoon coow li fas na yéene yóbbu ab recours tey ji ca talaata ji ca conseil constitutionnel Ibrahima Bakhoum di formateur en journalisme di joxe xalaatam ci coowal double nationalité bu Karim Wade bi ñuy waxtaanee fan yi yëpp ci Source A fa la joxe xalaatam Ibrahima Bakhoum nee na homme politique yi rek la ñuy dégg ñuy wax ci waxi double nationalité bu Karim Wade te bari na ci ñoom ñuy wax ñoo xam ne ku ci sa jabar ëmb ba toll ci wasin li ngay njëkk a def mooy daggal ko billet mu dem France wasine fa te li nga ci jublu ñëpp xam nañ ko mooy bëgg am ay doom yu juddoo ca France Ibrahima Bakhoum ne Karim Wade mi ñuy jaaba jonge fan yi ak waxi double nationalité bu ñu fàtte ne ñetti doom yi mu am ñaari ci Ndakaaru gii fa la ñu juddoo te su ko neexoon France fa la ñuy juddoo Ibrahima Bakhoum ne li may laaj moo di ñiy jaaba jonge Karim Wade ak di ko xaxaraka tàppasaka tendance ci coowal double nationalité bi ñoom ñooñu ak Karim Wade kan la ci Sénégal gën a ñor